بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk imam Mukhtar Ndiaye moo dellu si ci waxtaan yi muy am ak yéen ayu bis bu nekk. incha allah tey dañuy ñëw ak yéen ci xeeti koor yi muy les types de jeûne. ndax xam ngeen ni koor yi ci boppam dafa séddalikoo ay xaaj yu wute. daf ci am koor yoo xam ni farata la te farata ku nekk xam na ni mooy loo xam ni boo ko bàyyee rek bàkkaar daf la cay fekk. am ci koor yoo xam ne sunna la yonent bi digle ko boo ko defee am ci ay ngëneel am ci ay yiw boo ko bàyyee tam bàkkaar du la ca fekk. am ci koor yoo xam ne dañ ko sib mooy boo ko defee doo ca jëlee benn yool. am ci koor yoo xam ni dafa xaraam boo ko defee sax bàkkaar ga cee jële. bunt boobu nag nekk bunt bu am solo bu am importance pour jullit ñi mën ko xam ràññale ko. ndax dangay gis léeg-léeg ci ñenn ci jullit ñi dañuy ittewoo lool jaamu yàlla bi di koor, di faral bëgg di woor ay jamono wala yenn ci bisi nu koy bëgg di woor pour wut ci tuyaaba. kon day jaadu nag nu leeral leen xamal leen kon xeeti koor yi nga ràññale ko ba doo tabbi ci bis boo xam ni dañ ko sib nu woor ko, wala ci jamono boo xam ne dañ ko sib wala dafa xaraam nu woor ko. loolu dina leen ci mën a dimbale bu baax a baax, moo tax solo buntu bi nag daan ko séddale ay xaaj yu bari. tey dañ leen di njëkk jàngal li nga xam ne moo aju ci kooru farata yi. koor yi nga xam ne dañ ko farataal mën nañ ko tënk ci ñett. ba ci njëkk mooy woor weeru koor, mooy koor gi nu génn moom farata la, obligation la ci ab jullit. ndax yàlla moo ko gàll ci loosu jullit wu nekk woo xam ne wér nga amuloo benn ngànt danga ko war a wóor. moom la yàlla di wax mu ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. yéen ñi gëm yàlla dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu woon, pour boo ngeen ci jógee ngeen am ragal yàlla gu mat sëkk. kon koor, woor weeru koor farata la. loolu mooy tax sax nga gis képp ku ci leb ay bis wala amoon ca ngànt ci ay bis, bu koor yi jeexee danga koy fay. ñaareel ba ci kooru farata yi mooy fan yi nga leboon di ko fay, nu koy wax jeûne compensatoire. fan yooyu nga xam ni moom nga woorul woon ci koor gi war ko fay, fay googu farata lay doon. misaal tey ki feebaroon yoroon ay bis yu mu war fay, wala ki tukki woon, wala ki gisoon ay réglam, wala ndaw si nga xam ne dafa nekkoon jigéen ju wérul, wala mu doon nàmpal. bor yooyu nu amoon ci koor gi yépp, loolu nanu xam ne farata la gu gàllu seen loos, faw nu fay ko. faw nu fay ko balaa beneen koor di dikk. ndax gis nga ki sàggane fay koor, sàggane ko ba beneen koor jaar ci kawam, kooku dafa am lu ñuy teg, da ngay joxe mudde. kooku boo sàgganee ba beneen koor jàlle ci kawam, heure boo koy fay danga koy fay ba noppi, bu ngoon nga jotee nga leele. loolu mooy ki nga xam ne dafa sàggane boru koor ba beneen koor fekk ci kawam. moo tax barki démb ci waxtaan wi wees ma ni leen, képp koo xam ne amee nga boru koor te boru koor farata la, kon balaa ngay woor sa juróom benn fan ci shawaal, muy juróom benn fanu gunge yi, njëkkeel sa farata gi ba noppi. ndax farata
kenn du ko ginnaawal di jiital sunna ci kanamam. kon jeûne compensatoire muy fan yi nga xam ne danga ko leboon ci koor gi loolu farata la ci jullit wu nekk nga gaaw ko fay bu ko sax sàggane ndax kenn xamul sa bakkan fan lay rote ak kañ lay rot moo tax yàlla mu ni fa iddatun min ayaamin uxar kon fan yi nga xam ne wooruloo woon limu fan yu nu mel ngay fay ci yeneen jamono. ba tey ci kooru farata yi nu leeral leen tamit kooru kafaara lu ci bëri sax boobu nit ñi duñ koy tudd. kafaara mooy ki nga xam ne tey dafa tayoon dog ci koor gi dog boo xam ne moom moo ko tey amul benn ngant mu dog kooram wala mu neex ko rek mu bañ a woor kooku day fay bis boobu ba noppi islam teg ci kawam lu ñuy wax kafaara muy expiation pour bàkkaar boobu mën ko wàcc. kafaara nag ñetti mbir la benn nga leel juróom benn fukki miskin mu 60 miskin ku ci nekk nga jox ko 2 kilo ceeb wala nga woor 2 weer yoo xam ne yu toftaloo la mooy 2 mois consécutifs yoo xam ne amuloo ca droit dagg ca benn fan wala nga goreel jaam te boobu amatul sax léegi loolu mooy kafaaral loolu la ñuy teg ci ndodd ki nga xam ne dafa tey dog benn fan ci koor gi benn fan kon kay ku ca dog 2 fan kon dañuy doubler kafaara gi boo waroon jox 60 miskin nga jox 120 miskin boo waroon woor 2 mois nga woor 4 mois naka noonu tam boo tey jii da ngay xool tey ki sàggane tey weeru koor wi yëpp wooru ko 30 jours tey nga tey dog ko kon koofu boo koy kafaaral xool na muy toll boo doon calculer kon bis bu nekk 60 miskin 30 jours yi ñaata lay doon 2 mois yi ñaata lay doon kon nga xam ni kon koor kenn du ko caaxaane moo tax koor googu ngay koor ci kafaaral muy 2 weer yooyu loolu tam képp koo xam ne mi ngi sa loos farata la ci yow nga fay ko bu fekkee moom nga tànn comme xeetu kafaaral ndax boobu am nga possibilité woor 2 weer wala nga leel juróom benn fukki miskin ndax beneen ba amatul muy goreel jaam kon nanu xam ne yii ay kooru kafaar koor yi kooru farata lanu yu nu gàll ci loosu nit ki war ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah muy weeru koor di boru koor yi nga yor ak koor goo xam ne kooru kafaara la muy 2 weer yu toftaloo yooyu noonu jàpp ne ay farata la yoo xam ne dafa gàll sunu loos ba tax ne képp ku ko sàggane rek bakkar daf la cay fekk yal na yàlla may dégg ak topp bu ko defee beneen jataay incha allah nu dugg ci koor yi nga xam ne dañ ko sunnaal ak ngëneel la ca nekk bu noppee nu dugg ci koor yi nga xam ne dañ ko sib bu noppee nu dugg ci koor yi nga xam ne dafa xaraam ku ko def sax bakkar la lay jural faf yal na yàlla may dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.